wossam dakaru kana bu mag bañ non di ñab ñukay wax visi mok dal ñoo bok ben turundo ni ben sidu ay tiaxan kana bu maga mag na do ay tiaxan tubab du moro tubab du moro mu nar waye nar ya ca makkatan mu karama du ñu moro mu tubab ya ca pari kana day soxor tu ndori mate fure fure karek mu dam oh the king of the oh Yo, what's up, Vizi? Kana bu mag li nga sol ina da ak li nga tey sa loxo ko ko mayon du ko japp wa li nga nuru the king of the Yeah, what's up, Vizi International? Kana bu mag bangi nonu mbokk bi ay the king of the wow ni nga ñew sen kaw rek garek bu tam ma gay fair play ko ak borom naar ki ay naar ya du way ñu moro bu tubab ya ca pari kana bu mag bangi nonu du ay jaxa Vizi bacho di lañuy wax karek bu tam lay lay ko ko ram xéra koy tok ay koko oh da ka jaasi la ragal